mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. kon nu ñëw ak yéen ci laaj yi ak tontu yi xam ne dafa aju ci wàllu koor gi. kii mu ni ndax utiliser pâte dentifrice ci bëccëgu koor dafay yàq koor wala déet. utiliser pâte dentifrice wax dëgg yàlla du yàq koor waaye nag dafa bokk ci jëf yi nga xam dañ ko sib lool ci bëccëgu weeru koor. ndax lan dañuy ragal caf ko gi saf ci làmmiñam wala sax pat bi jàll dem ci biir ba. mën nañ ko utiliser benn ci jamono xëdd wala benn jamono dog ñaari waxtu yooyu nga mën utiliser pâte dentifrice waaye di ko utiliser bëccëgu weeru koor dëgg la yàqul koor waaye dafa bokk ci mbir yi nga xam nañ ko sib lool te lépp lu nu sib dañu naan naka nit ki moytu ci bëccëgu weeru koor. ñaareelu question bi kii mu ni ndax woor ba noppi di xool ay image yu ñaaw wala di déglu ay message d'amour ci sa portable ndax loolu day yàq koor wala déet. waaw xam nga moom di xool ay image yu ñaaw wala di déglu ay message d'amour yooyu moom dañ ko mos a tere même bu dul koor rawat na nag bu nit ki nekkee ci biir koor ndax koor ci boppam lu muy firi mooy téye sa bopp sàmm say cër sàmm say bët sàmm say nopp ba doo ci def lu xaraam diggante suba fajar ba jant so noonu nga wax sàmm say cër. kon woor ba noppi sëgg ci sa portable di déglu ay message d'amour wala di xool ay image yoo xam ne wax dëgg yàlla image yu ñaaw la loolu fa mu lay yóbbe mooy génne éjaculer sperme te boobaa boo éjaculer sperme wala yu mel noonu loolu mën na yàq koor ga. kon lii dafay wàññi yiw dafay wàññi tuyaaba moo tax nu tere ko ci bëccëgu weeru koor dañ ko tere sax jamono yépp rawat na nag nit ki nag jamono bi mu wooree. kon nit ki bu wooree daal na abstenir ci di xool ay film yu bon ay image yu ñaaw wala déglu ay message d'amour ndax fa mu ko mën a yóbbe mooy ci éjaculation de sperme te boo éjaculer sperme koor gi dafay yàqu. ñetteelu question bi kii mu ni dama dégg imam mu ni ñaareelu xaaju quinzaine bi muy deuxième quinzaine u Shaaban foofu dañu war arrêter koor. waaw lii jotoon nañ ko wax Shaaban bu xasee xaaj muy deuxième quinzaine u Shaaban ma fàttali ne Shaaban mooy weer wi nga xam ne mooy baraxlu moo jiitu koor bu xasee xaaj dañuy tere nu woor mais wooru naafila képp koo xam ne namu nga wooru naafila bu Shaaban xaajee rek daana ko bàyyi ko rawat na ngi daan woor lundi ak jeudi. yonent bi moo ne iza intasafa Shaaban falaa tasuumu bu Shaaban xasee ba xaaj bu leen woorati kooru naafila lu dul nag koo xam ne dafa am ay boru koor yu mu doon fay boobaa mën na ko ca fay. ñeenteelu question bi kii mu ni dama gis lenn ci ay nit ñuy faral di woor altine yi ak alxames yi ndax loolu lu islam recommandé la walla déet. aha kañ lu islam recommandé la di sunna bu sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaari fan yoo xam ne yu baax woor la ci biir semaine bi ci kooru naafila yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan woor lu bari ndax kat bis la bu barkeel waaye bis la yoo xam ne tamit ci la malaayka yi di présenter livre jëf yi ñi nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala jaam yi seen téere jëf altine ak alxames la koy malaayka yi di présenter sunu borom pour sunu borom mën leen jéggal dina jéggal ñépp nag ba mu des ñaar ñoo xam ne dañu tongoo. kon altine ak alxames baax na woor lool ndax li ci nekk ci yiw ak i ngëneel te sunna la bu sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. juróomeelu question bi kii mu ni man de dama am habitude di woor ajjuma bu nekk sama benn xarit ni ma wax dëgg yàlla loolu dañ ko tere loo ma ciy leeral imaam. waaw absolument loolu moom lu am la bisu ajjuma moom yonent bi dafa tere nu koy woor moom rek parce que sunu bisu feet la bu fekkee da nga bëgg woor kooru naafila ajjuma soit da ngay woor bis ba ko jiitu muy alxames teg ci ajjuma wala nga woor ajjuma teg ci samedi waaye am maa jël ajjuma ji rek di ko woor loolu moom lu nu sib la ci sunna yonent bi alayhi salaam. yonent bi mu ni inna yawmal jumaati iidukum falaa tasuumu illaa an tasuumu qablahu aw baadahu mu ni na ngeen xam ne bisu ajjuma seen feet la yéen jullit ñi bu leen ci woor kooru naafila lu dul dafa fekk nga woor bis ba ko jiitu muy alxames ba teg ci ajjuma ba wala nga woor
ajjuma ba tekki samedi mais am maa ajjuma bi kese dañ koo sib nu bàyyi ci xel bu baax. juróom-benneelu question bi kii mu ni ki nga xam ne naafilawul ndax kooram wér na wala déet. naafila amul dara benn rapport ak koor gi boo naafilawul du tax sa koor dina wér waaye nag weeru koor dañu sopp lool bëgg lool nit ki di bari li muy naafila ndax man qaama ramadaana imaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqaddam min dambi képp koo xam ne nga taxawi guddi koor yi di ko naafila ànd ngëm yàlla ak sakku tuyaaba la nga cay jële ci yow mooy yàlla jéggal sa mbooleem bàkkaar kon nag di naafila weeru koor dafa am solo lool bokk ci jëf yi nga xam ne ko santaane waaye am maa nag ñàkk naafila du tax sa koor dina wér. juróom-ñaareelu question bi kii mu ni ndax dagan na ci aji oor ji muy maye deret ci biir weeru koor. waaw li nga xam ne mooy may deret di don de sang dafa nekk acte boo xam ne lu islam rafetlu la ndax dafa bokk ci liy contribuer liy fexe sauver bakkanu doomu aadama ba tax na wax dëgg yàlla ki oor mën na maye deret waaye ci condition boo xam ne mu bañe bu mayee deret bu fekkee dafa ragal ni bu mayee deret dafay néew doole néew kattan ba mu yóbbee ko mu dog boobaa na bàyyi ba heure dog waaye fekkee mën na maye deret te dara du ko ca fekk du néew doole du néew kattan boobaa mën na ko def. kon daal li ñuy ragal mooy mu def ko affaibliru ba koor ga dog kon li gën mooy benn mu def ko heure bi nga xam ne moom la dog mu def ko bu fekkee nag mën na ko maye ci bëccëgu weeru koor te dara du ko ca fekk du néew doole du affaibliru boobaa mu def ko mais bu ko ragalee nag na bàyyi ba heure dog. juróom-ñetteelu question bi kii mu ni ndax ki woor mën na utiliser ay tuufaay ci bëccëgu weeru koor. déedéet tuufaay moom wax dëgg yàlla bokkul ci li nit ki mën a utiliser ci jamono bu wooree ndax koor wax nañu lépp lu koy yàq lépp luy dugg ci biir bari moo xam dafa jaar ci nopp yi wala ci bakkan yi daanaka loolu day yàq koor gi moo xam injection la wala perfusion lu mën a dugg ci biir jëmm ji rek koor gi dafay yàqu. moo tax Ibnu Abbas mu ni anna sawma yafsudu bi maa yadxulu fil jawfi laa bi maa yaxruju ka dammi wal qayyi mu ni bokk nañ ci liy yàq koor daal lépp loo xam dafay dugg tabbi ca biir ba moo xam fu mu mën a jaar nag moo xam ci bët ya la wala ca nopp ya wala ca bakkan ya la dem ci biir ba loolu dafay yàq koor waaye liy génn ci nit ki lu mel ne ay saignement wala vomissement boo xam ne moom teyu ko loolu moom wax dëgg yàlla yàqul koor ga. juróom-ñetteelu question bi kii mu ni ndax ndaw si nga xam ne dafa nekk jigéen ju wérul nekk ëmb bu ndaw bu tuuti ëmb boo xam ne sorewul ndax mën na woor. waaw femme enceinte moom moo xam ëmb bu sore wala bu sorewul bu fekkee regal na bu wooree moom ci boppam day am jafe-jafe wala mu ëmb day am jafe-jafe boobaa moom na bàyyi koor gi bu ngantam jeexee mu fay moo xam ëmb bu sore la wala ëmb bu sorewul na xool daal bu fekkee regal na bu wooree moom ci boppam day am jafe-jafe wér-gu-yaramam day sooxe wala la mu ëmb day am jafe-jafe wala sax médecin ba ni ko bàyyil koor gi boobaa na ko bàyyi bu ngantam jeexee mu daal di fay. juróom-ñeenteelu question bi kii mu ni imaam yan jëf lañu gën a digle ci koor gi. waa jëf yi ñu digle ci koor bari na lool bokk na ca de mu ni yan ngëneel la koor am mu ni yan ngëneel la koor am waa bokk na ci ngëneel yi koor am koor wax dëgg yàlla day may wér-gu-yaram yonent bi ne suumu tasixu woor leen pour ngeen mën am wér-gu-yaram bokk na ca tamit wax dëgg yàlla koor jaamu yàlla bu rëy la boo xam day fegal nit ki safara yonent bi mu ne as-siyaamu junnatun minan naar kon ki takkoo koor kooku moom wax dëgg yàlla ci mbaaxam dina ko soreel li nga xam ne mooy safara waaw moo tax koor jaamu yàlla bu rëy la boo xam ne dafa am solo lool képp ku takkoo oor sa jëmm ji ëllëg dina xaraam ci safara kon daal am na ñaari ngëneel yu am solo benn bi koor ci àdduna daf lay may wér-gu-yaram ndax ki la ëpp li muy woor kooku moo la gën a wér waaye tamit ëllëg yowmal qiyaam tam bokk na ci li lay fegal safara moom koor kon jaamu yàlla bu rëy la wunu war bàyyi xel. fukkeelu question bi wala 9e question kii mu ni man de sama papa dafa feebar waaye à chaque fois bu ñu ko teree koor bu wooree bu bëccëg day miir te moom daal ko day forcer di woor waaw moom li muy def baaxul
parce que boo feebaree wala boo waree ba diggu bëccëg di miir am ay jafe-jafe loolu la ngay def mooy na nga bàyyi koor gi. ngant nga am yàlla moo ko wax fa man kaana minkum mariidan aw alaa safar fa iddatun min ayyaamin uxar képp koo xam dafa feebar ci yéen wala mu tukki na dog bu ngantam jeexee mu fay. amaa nag di forcer koor loolu wax dëgg yàlla dafa nekk loo xam ne lu xaraam la loo xam ne baaxul ci wér-gu-yaramam bu ca faatoo daana ko dafay xaru. kon képp koo xam ne da nga feebar wala nga am ay jafe-jafe sa wér-gu-yaram li gën mooy na nga dog bu ko defee bu koor gi jeexee nga daal di fay. bu fekkee sa feebar mënul ànd ak koor boobaa nga bàyyi koor gi di leel miskin saa su nekk. bu ko defee mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nu leen jox dig daje ba bay noonu incha allah.